salaamaaleykum sama gars yi beneen astuce bu mu leen di won bon pratiquement électricien yi sax dañ koy bon ñu si bëri kii lañ ko quoi ñu ngi koy utiliser comme par exemple boo repéré ba pare nga def si collant quoi scotch collant bu nekk fu mu dem nga kii ko quoi bu nekk fu mu dem nga bind si nga def si note. xam nga collant yii nii mun na def fii 10 ans ba 15 ans sans mu deñ su tooyul sans mu deñ sans mu effacé wu donc beneen électricien su ñëwee su amee anomalie beneen électricien bu ñëwee bu kiiwee rek da koy gis automatiquement bu génnee fii yi da koy gis wala modification am waaw wala benn circuit am problème boo tijjee coffre bi par exemple donc ko fay fekk quoi donc bàyyi mu comme man fii nii bàyyi naa kii bu am na fii profondeur. yéen ñi dama koy placer foofu placer comme ça à l'avenir boo koy rocc mun nga ko rocci loo si bëgg a def rek après mun nga ko si def quoi waaw collant la bon xam nga collant yi moom cherul ay 500 francs lay jar ak yooyu mais def ko si rek def ko ci foo xamante ne daal boo ko dugalee dina du yàqu quoi donc di ko benn électricien bu ñëwee rek du sonn quoi.